بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. amiin ya rabbal aalamiin. yal na yàlla nangu ñaan, yal na ñu yàlla baal suñu ay bàkkaar, yal na ñu yàlla may fan wu gudd bu ànd ak wér-gi-yaram, fan wu gudd bu ànd ak jàmm ak sutura ak déggoo, yal na ñu yàlla defal loolu. ñaan yàlla mbokk yi génn àdduna yàlla jéggal leen, baal leen te bañ leen topp dara. mbokk yi tabarakallah, sant yàlla wax alhamdulillahi rabbil alamina. li ñuy wax rek boo xoolee léegi julli gu ne rek daañu am ku ñu tàgge. moo tax li Seydina Ali waxoon radiyallahu anhu nii te ñoo wàññi waare yi ndax deekat doy na waar. di xool nit gunge ka ba ca armeel ya te gis nga boo génnee àdduna lépp lay gunge de waaye ñëppay wàññi ko bàyyi la fa. oto yi alal ji ñu bàyyi la fa nag xam nga lan moo fay def jëf jaa fay des. moo tax jëf dañu war a xool ba ca gën a foor rek ñu fexe ba loola baax ñu toppaat yeneen yi. te wax naa ba tey ni Sénégal dañuy jaawale farata ak sunna ak lu ñu sopp dañ ko mën a jaawale de. li gën a bare dañuy commencé ca suuf rek léeg-léeg sax duñu àgg ca kaw. te xam nga lan mooy farata mooy li alxuraan andi. booy déglu alxuraan di xam la ca ne loo dégg mu wax ko rek dawal gaaw. bu loola matee nag nga ni waaw ana waxu sallallahu alayhi wa sallam waay dawal gaaw. bu loola matee nga ne ana waxu gaa yu baaxee gaaw dawal gaaw. waaye commencé ca fu ndaw jëm ca du noonu de. moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan yee saxaaba yi lu bare lool. moo tax bi alquran di wàcc yëpp sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bu kenn bind sama wax ndax kalaamullahi bokk la kalaamul anbiyaa yi. bu leen bind sama wax de bala muy jaxasoo. looloo rayoon diine yi fi passé woon dañoo jëloon waxu Isaa yi jaawale rek ak waxu yàlla ba mun ñu ko tàqalewaat. ba loolu amee nag ñuy bind alxuraan rek bañ demee nag ba affaire yi su commencé dëgër nag yor salaahu salaam yoola malka nag ni waa booy leen ci sama wax. te wax sallallahu alayhi wa sallam yëpp day dëgëral alxuraan. waaye sallallahu alayhi wa sallam andiwul lenn lu bees. waaye kalaamul ambiya kalaamul awliyaa yi itam dañu ñëw dëgëral waxu kalaamul ambiyaa yi. kalaamul ambiyaa yi ñëw dëgëral kalaamullahi. kalaamullahi kon mooy bu rëy bu mag bi. boobooy farata yi. loo dégg ñuy farata rek dawal xool ko foofu bu fa nekku rek du farata. ndax rek moom rek moo am duraawu maa yusaabu ala fi'lihi. boo jëfee mu fay la waaye boo def wa yu'aaqibu ala tarkihi lu alxuraan wax boo defee rek fay bi ñëw na boo deful mbugal bi ñëw na. sunna nag boo defee am tuyaaba waaye boo deful it ñu woyofal la. waaye waxuñu sunna bi ànd ak alxuraan nag. moo tax ndeysaan bi Bilaal di noddu rek bi Bilaal di noddu léegi rek moo tax ñu bëgg bu ñuy noddu ngay ànd ak noddukat bi pour mu bañ la nax ci tuyaaba yi. bu ne allahu akbar neel allahu akbar de nga ànd ak moom ci tuyaaba yi. bu ne ashhadu an la ilaha illa allah waxal ashhadu an la ilaha illa allah. bu ne wa anna muhammadan rasulullah nga ni muhammadan rasulullah. ndax rek profitu ndax dee dafa gaaw da ngaa war a profité
sallallahu alayhi wa sallam daani nag xam nga yaa ngi wax loolu sallallahu alayhi wa sallam daani man qaala ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah harrama allahu alayhi naar xoolal loolu bi nga paree ci nodd gi rek yonent bi wax na la ni la yow kat lii nga wax safara du la jegeeti kon ngeen xam ni foor na safara du la jegeeti nag waaw ndax loolu rek doy na dafa am nag ay surut nag surut yi muy àndal nag mooy tax yooya baax nodd nga ba pare waaye na julli gi baax waaye ndax julli gi mooy farata gi julli gi mooy farata gi yow sallallahu alayhi wasallam nee na julli bu baaxee lépp baax na bu baaxul dara baaxul sallallahu alayhi wasallam nee na julli nee na ña ngi lay commencé bindal tuyaaba ba nga duggee ca duus ba di jàpp waaye nee na njàpp mi nag na baax ndax seytaane foofu lay commencé bëgg laa galgal fa lay commencé de bu njàpp mi baaxee nag seytaane mer na seytaane daw na bu baaxul nag seytaane alhamdu seytaane kontaan na yow sallallahu alayhi wasallam nee na nga commencé dem ci jàkka ja nag yonent bi nee na booy dem rek nee na am na malayka yu ànd ak yow nee na man gada aw raax nee na ñi yaa ngi xëy dem dégg nga aadda allahu lahu nuzulan fil jannati kullama gada aw raax am na ñu nekk sa gannaaw ay malayka di tibb sa tànk di la ñaanal ba nga dugg ci jàkka ja ba nga duggee la la war dégg nga da ngay nuyu borom jàkka ji nag nuyu borom kër gi kër ku fa dugg war nga wax assalaamu aleykum nga daal def tahiyatul masjid nag daal di nuyoo jàkka ji nag daal di toog nag yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ban heure la woon yonent ñu ni ko fajar la mu ne fajar boobu day jàppal ni bindal nañ la tuyaaba guddi gi yëpp yaa ngi naafil la ñu ne benn saxaaba ni ko yaa rasulallah bu dee gee nag mu ni ko genn wàll gi bindal nañ la ko yaa ngi taxaw di naafil la ñu ni ko yaa rasulallah bu dee tisbaar nag mu ne tisbaar de mooy anniversaire u dégg nga julli te anniversaire dafa foor bàyyi leen ci xel ndax ci la wàcc jibril dafa ñëw dégg nga jiite yontu sallallahu alayhi wa sallam delluwaat tuuti rek ñëwaat moo tax ñu ni tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk muxtaar ñu ne ko yaa rasulallah tàkkusaan nag ñu ne mu ni kooku de mooy salaatul wusta moo tax tàkkusaan gisoo nit ñu baax ñi xanaa ñu digal ci seen gaa yi ni leen boo julee tàkkusaan pare nee fa yàgg def fa ay asmaullah def fa ay tur yàlla ba ca gën nag mooy astaghfirullah julli ci yonent bi laa ilaha illa allah lu fa deseti mooy timis ñu ni timis xam nga malaayika xam nga timis dafa am luy dem mooy jant bi day so jant bi buy so dégg nga day yóbbaale dafa am lu muy yóbbaale leer gi fi newoon ma ngay dem moo tax muxtaaru timis gàtt ndax leer giy dem dégg nga day ànd ak sa jëf yu yóbbaale ko ca yàlla moo tax ñu ni kon julli kay lépp a foor kon mbokk yi yàlla nañu yàlla defal tawfiq te saxal ñu ci diine saxal ñu ci laa ilaha illallah muhammad rasulullah saxal ñu ca farata ba gën a rëy te moo di julli bu baaxee lépp baax na bu baaxul dara baaxul yàlla yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-akhirati hasanatan wa qina adhaba an-nari rabbana la tuzigh qulubana بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم نجنا مع ناجينا ولا تهلكنا مع الهالكين بفضلك يا ربي وبجودك يا ربي وبكرمك يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين